asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi salaamaaleykum sama mbokk internet yu Yelli TV Yelli TV ñëwaat ak yéen ci seen émission astuce ak remède naturel tey ñu indi leen li ngeen xam ne moom mooy menthe feuille menthe li nga xam ne moom mooy sa garab yi am menthe naana menthe et tout ce qui est garab boo xam ne menthe la mais balaa may dugg ci li nga xam ne moom lay def ci sa wérgu yaram dama leen di wax bu leen fàtte abonné suñu chaîne Yelli TV su leen abonné ba pare ngeen bës cloche bi pour que vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a am soo paree di commentaire aimé suñuy vidéo commentaire yi daf may neex ngeen di poser question yoo xam ne man moom laa leen di répondre di leen wax aussi ne leen lépp loo xam ne vidéo commencé nga ko buy commencé gis li nga xam ne moom yow moom moo la dal nga dagg vidéo bi pour dem pratiquer ko déglul ba à la fin parce que nit matul mën na am loo xam ne fàtte naa ko à la fin ma complété ko ci biir vidéo bi te ngeen di prendre note wala nga enregistrer vidéo bi pour que soo paree nga mën ko relire su moment bi nga xam ne yaa ngi def li nga xam ne mooy astuce biñ la présenté tey ñu dugg ci li nga xam ne mooy feuille menthe li nga xam ne mooy sa garabu menthe muy naana menthe bi waaw naana bi nga xam ne daal am na menthe wala sa bépp garab boo xam ne garab boo jiw la bu am menthe les bienfaits lañ leen di indil tey li ñuy njëkkee mooy li nga xam ne li menthe di def ci mauvaise haleine feuille menthe boo ko jëlee comme ni ma la koy expliquer après képp koo xam ne dangaa am ne mauvaise haleine mooy li nga xam ne gémmiñ goo xam ne day xeeñ loolu nag du question de saleté moo koy def mais dafa nekk loo xam ne feebar buy nekk ci nit la te du sa gémmiñ la nekk loolu feebar boo xam ne ci sa gorge la nekk ci sa baat la nekk du coup su commencé di génne moom mooy def muy xeeñ ci sa gémmiñ mais loolu du problème mu gémmiñ mën nga di broche tous les jours di broche matin midi et soir terewul nga amee mauvaise haleine di utiliser ay pompe et tout mais li ci gën a gaaw mooy li nga xam ne nga wut feuille menthe naturel bi dagg ko ci garab bi soo ko daggee ci garab bi mën nga ko jël nga koy yëy noonu su fekkee déranger wu la di ko lekk souvent su fekkee loolu aussi dalay déranger nga def ko benn genre thé rek baxal ko ba mu ñor nga jël ko xeli ko sa kaas nga koy naan loolu nag yow mi nga xam ne dangaa amee mauvaise haleine soo koy def danga koy def chaque jour boo xëyee soo ndekkee ba pare nga defal sa thé bi nga xam ne moom nga defaree feuille menthe bi nga jël ko baxal ko soo ko baxalee ba mu ñor nga xeli ko sa kaas di ko naan man nga dagg tamit feuille yi ci garab gi nga jël ko di ko lekk noonu li nga xam ne moom mooy mauvaise haleine bi nga xam ne ci sa put bi la nekk di dégager wu ci sa gémmiñ ngay utiliser ay pâte dentifrice di utiliser ay broche à dents di jël ay bain de bouche et tout te terewul du deñ loolu du problème boo xam ne ci biir gémmiñ bi la nekk dafa nekk problème boo xam ne mu ngi nekk ci sa biir baat foofu lay génnee te xam nga bain de bouche mënta yegg ba foofu pâte dentifrice mënta yegg ba foofu leneen produit yi ngay utiliser yëpp du produit yoo xam ne danga koy lekk sa gémmiñ ci sa lay yem quelques minutes après mu dañ xet bi nga xam ne moo ngi sa gémmiñ ñëwaat de préférence da ngay jël li nga xam ne moom mooy xobu menthe yi feuille menthe nga jël ko di ko def thé di ko naan wala nga yëy xob yi noonu soo ko fekkee mën nga ko yëy noonu nga yëy ko lekk ko dina raxas li nga xam ne moom mooy mauvaise haleine bi nga xam ne ci sa put la nekk doon feebar dina ko faj ba mu wér ba sa haleine nga mën a am haleine bu fraîche haleine boo xam ne day neex ba feebar boobu nga xam ne nekkoon na ci yow mu faj ko buñ jógee ci loolu ñu dem ba léegi ci feuille menthe ni mu baaxee ci lépp loo xam ne douleur la dafa nekk benn antidouleur soo xoolee la majeure partie frotté yi ngay jënd yépp menthe lay doon soo ko defee sa yaram da ngay sentir day tàng en plus day xeeñ menthe lay xeeñ dafa nekk loo xam ne remède bu efficace la pour douleur boo mënti am muy douleur muy nerf yi di douleur musculatoire yoo xam ne ay muscule la muy kenn nit koo xam ne dafa def choc wala mu daanu yaramam di metti soo jëlee li nga xam ne moom mooy feuille menthe bi nga def ci nag quantité bu doy nga baxal ko ba mu ñor soo ko baxalee ba mu ñor nga xeeli ci kaasu ataaya nga naan ko mais nag jigéen boo xam ne dafa nekk début de grossesse jigéen bu ëmb du jël li nga xam ne mooy feuille menthe boobu baxal ko ba di ko naan parce que mën na indi ay malformation sa doom danga koy def góor mën na ko def jigéen mais koo xam ne ëmbul koo xam ne aussi day nàmpal mën na ko éviter mais ba léegi soo naanee ba pare mën nga jël feuille yi nga xam ne moom nga seggee ci li nga baxaloon feuille yooyu nga jël ko partie bi nga xam ne moom nga am douleur su fekkee comme supposons exemple sa mbagg di metti wala sa ndigg wala wet yi
nga jël feuille yooyu noonu frotter ko ci sa yaram bi frotter ko ci kaw frotter bi ak ni mu nuggee nga frotter ko boo koy frotter nag day durer ay 3 minutes yoo xam ne genre massage nga koy def nga bàyyi nga xelli ci kaasu ataaya nga naan le lendemain soo xëyee di nga gis que ne douleur yooyu yëpp day disparaître loolu aussi feuille menthe bi daf koy def mais douleur bi ba léegi képp koo xam ne da nga am ay problème mu nerf ñi nga xam ne dañoo paralysé ñi nga xam ne dañoo am ay douleur musculatoire ñëpp mën nga jël feuille yi nga baxal ko soo ko baxalee nga xent ndox mi naan ko jël li nga xam ne mooy xob yi des ci biir marmite bi wala baraada bi nga jël ko diw ko fi nga xam ne di ko bombe fi nga xam ne foofu la sa mettit nekk dina ko soulager bu baax soo ko commencé au bout de 3 jours di nga gis ne bépp mettit boo amoon dina denc ci sa yaram. soo jëlee li nga xam ne moom mooy thé bi aussi teewu li nga xam ne moom mooy feuille menthe bi soo koy def li nga xam ne moom mooy nit boo sojee ak soj ni mu baree moment bi soo jëlee xob bi baxal ko ba mu ñor nga def ko rek ci journée bi 3 fois def sa kaas boo ndekkee naan ko soo añee naan ko soo reeree nga naan ko soj bi du yàgg ak yow su fekkee da ngay sëkkat sa bakkan yi di fatt et tout soo jëlee li nga xam ne moom mooy teew feuille menthe bi nga def ko soj boobu nekk ci yow dina ko raxas ba mu set dina ko faj traitement bi nag mën nga ko def 3 jours au bout de 3 jours di nga gis que ne soj bi dina disparaître ci yow mais ba léegi li nga xam ne feuille menthe moom la gën a efficace mooy maladie yi nga xam ne maladie cœur la tous les maladies cardiovasculaires feebar yi nga xam ne ci xol lay nekk sooy jël li nga xam ne moom mooy teewu menthe ki nga xam ne dangaa amee cardiaque wala yeneen feebar yoo xam ne ci sa xol la nekk ngay defar thé bi régulièrement di ko naan mën nga koy def 2 fois à 3 fois par semaine nga koy naan dina la dimbali ci li nga xam ne moom mooy feebari xol yooyu nga xam ne feebaru xol bi nekk ci yow day def li nga xam ne aussi mooy cancer du cancer yépp nag mais dina prévenir yenn cancer yi nga xam ne day indi cancer nekk ci sa yaram da leen di rey ba cancer yenn cancer yi doo ko amee feuille menthe moom bi loolu daf cee baax mais surtout dafa baax c'est li nga xam ne moom mooy feebaru xol yi danga koy def ay 3 fois par semaine nga koy defar sa thé ni ñoo ko expliqué baxal feuille yi di ko naan dina la permettre feebar bi nga xam ne moom moo nekk sa xol mu dindi ko ba mu set li nga xam ne aussi moom mooy yenn cancer yu bari mën na la ci musal ba doo ko amee li nga xam ne tamit mooy feuille menthe yi boo koy utiliser thé bi ba léegi da lay permettre li nga xam ne mooy problème foie lépp feebar boo nekk day faj feebaru xol mais aussi day faj li nga xam ne moom mooy feebar yi nekk ci foie moom day def comme ni citron di def ci nit ni ngay jëlee citron bi def ko ak ndox bu tàng naan ko mu faj ci yow lu bari feuille menthe bi aussi noonu la mel équivalence boobu la am ci sa foie soo jëlee feuille menthe bi nga baxal ko nga jël ko di ko naan day def aussi lépp loo xam ne nekk na feebaru xol wala mu nekk feebaru foie daf koy dindi ba mu set wicc en gros daal feuille menthe boo koy utiliser dina la musal ci jàngoro yu bari dina traiter aussi feebar yu bari yi nga xam ne citeel nañ la ko te nga am ko ba pare te bu dul loolu sax dans sa globalité dafa baax ci état de santé yow mi nga xam ne dara jotu la amoo benn feebar mën nga koy def de temps en temps nga koy naan day raxas sa deret dina xool feebar yi nga xam ne moo ngi waaj a ñëw ci yow yu ci bari dina la ci musal ba du yegg ci balaa micro bi feebar boobu di développer sa yaram da leen di rey loolu la leen indiloon tey ci li nga xam ne moom mooy feuille menthe bi mooy naanaa menthe bi li muy def ci nit dama leen di wax bu leen fàtte abonné suñu chaîne Yelli TV su leen abonné ba pare ngeen bës cloche bi pour que vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a am soo paree di commentaire aimer suñuy vidéo commentaire yi daf may neex ngeen di poser question yoo xam ne man moom laa leen di répondre di leen wax aussi ne leen lépp loo xam ne vidéo commencé nga ko buy commencé gis li nga xam ne moom yow moom moo la dal nga dagg vidéo bi pour dem pratiquer ko déglul ba à la fin parce que nit matul mën na am loo xam ne fàtte naa ko à la fin ma complété ko ci biir vidéo bi te ngeen di prendre note wala nga enregistrer vidéo bi pour que soo paree nga mën ko relire su moment bi nga xam ne yaa ngi def li nga xam ne mooy astuce biñ la présenté di leen jox dig daje ba beneen yoon suñu émission astuce ak remède naturel di leen wax ngeen abonné suñu chaîne di aimer tey commentaire merci à la prochaine.